yàlla rek julli ci yonent yàlla Mouhamed am contentement ak mbégte tey nag maa ngi ñëw fii ci Diamaguène kan laa seet si le champion du champion bu duggee arène bu feccee mu neex bu bàkkoo mu neex lu mu def mu neex nga jàpp ni comédien la déedéet kooku mooy kan mooy Laurent Ndiago ça c'est le champion macha allahu taala def sorti yu am solo ñi ni mën naa ne ñi ni mënul ne ñu naan non Liss Ndiago mooy champion bi ndekete Laurent moom kenn demul bako tey nag moom laa seet si fii di numéro 1 bi nga xamante ni moom laa jël si fii ci Diamaguène war a waxtaan ak moom rek ci fi réew mi toll ak fi mu toll ci wàllu làmb Laurent laay jox suma micro mu nuyoog waa Sénégal ñu xuus ci bagages yi Laurent maa ngi lay ziar. waaw ginnaaw ma sant yàlla. yee julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur. yee di bëgge mafia bi yëpp. waaw ñoom kaw moomin bi ay moo. sama rappeur King Papa Yu. waaw borom ndoxu asib bi. moom ragalul ko waa. kooku la King Papa Yu sama rappeur bi. ay mbay. lu mu rabul baaxul. ak Njaay ndel bi daa am picc. Ibu Dof ñoom Cerno. mafia bi Sidaat. Ngawde. inoo bandi. mafia bi yëpp. waaw ay ousan di bëggee ñëpp. waaw ay ŋamma. Cerno ndaamal daaru. heure. ins Baye Fall bi. di bëggee waa jàmbaar yëpp. waaw. jërëjëf kooku mooy Laurent Ndiago li mu wax leer na ndax nag kenn amul lu dul sa ay mbokk mais kenn amul lu dul sa ay xarit nee na suma rappeur maa ngi koy ziare te di ko jox wàccuwaayam. te nee na moom lu mu rabal baaxul. waaw waa mais Laurent. tey bu ma la doon laaj sa palmarès ak fan nga jaar ak lan moo la dugal ci làmb loo may wax. waaw noonu la demee làmb. waaw dañoo mbapat. ngem bu ma mbapatee moom laay bëree arène nii. ngemb bi nga mbappate woon. waaw moom ngay bëree arène nii. waaw ba tey nii. mais Laurent am nga ko lëre de. waaw naas ndax mosuma si daanu quoi. ah bon. waaw ngem boobu daa gore. mais ba léegi yaa ngi daan. waaw yàlla noppi na yàlla na ko yàlla continuer rek. ñaata victoire nga am. arène. waaw 3 combats 3 victoire. 3 victoire waaw xeeb ko loolu nag yàlla na continuer. waaw. di bëggee sama jour bi. sama jour mooy dóor rak tak profondeur. mooy kan. sama jour la. fu muy fale. instant mi ngi fee jaraaf. ah bon. waaw jaraaf championnat li. macha allah lu mu footballul baaxul. mais mbaa yaa ngi ko jox ci bagage yi. waaw mi ngi laal ak lépp. ah bon moom sama jour la sama xamante nañ maa ngi moom. waaw di nuyu sama jour Formose Mendy. l'international. di ko nuyu bu baax a baax. waaw di bëggee waa Kër Mbay Fall. di bëggee waa Kër Mbay Fall. di bëggee waa Giwe Géejuwaay. mafia bi foofu mafia bi. waaw ku lim da ngay ju. mais dafa mel dafa da ngaa bari ay mafia nag. waaw gis nga moo léegi nag di bëggee mafia yëpp. waaw bëgg ma tudd fii bàyyi woo kenn. waaw parce que boo limee da ngay juum. ku lim juum bari. voilà léegi ma gis barki démb nga def benn sortie bu am solo sa diggante kan laati woon. yàlla du ma. lamb ji passé ni waaw. maa kii la Alliance Balde. yow yaak Alliance Balde. boobu bi ngay jóge ci ak Alliance Balde kan nga jëkk a bëril. Bou Siteu. Bou Siteu. waaw daan ko. waaw daan Alliance Balde. ak kan. avant maa bëreeg Bou Siteu plateau laa bëreel. plateau. sama premier combat. kon bi nga jógee ci plateau ci nga jël Bou Siteu. waaw Bou Siteu ni non jël la. sama diggante ak yow. xaalis moo nu boole waaye du làmb. nga daan ko. waaw sa combat bu mujj. ki nga am nu mu tudd nga ni Alliance Balde. Alliance ñëw ma gis mu indi arñi bu doy waar. mu ëpp ma fuuf. ne dañ kaa fay luñ ko musta fay. waaw micro bi luñ la fay rek fay nañ ma lu ko ëpp comprendre nga. waaw noonu la demee ma jël ko yàlla suturaal ma waaw. mais bi ngay jël Alliance Balde. ma gis combat bi mu bëreeg yow. Alliance est-ce que du tooñ yi nga ko doon tooñ ak ni nga ko doon giriyee moo waral mu ëndaale fugg. wala xol bu metti tellement que ba. ni mu la affronté. mais tamit ba nga retourné rentré ko daan ko jëli bu rëy bi nga ko daan. moom lu mu indi rek laa indi. moom xol bu bon la indi ma indi xol bu bon ndax heure boobu noonu dañ ñoo fay xaalis pour ñu jëflante. waaw bëre dóor la. waaw dañoo ñëwoon pour dóorante rek. waaw. mais dafa mel ni yaa ko ëppoon sago maanaam ci làmb ci xëy na xol bu bon nga indi mais. non da nga ëndaale expérience. waaw man moom su may bëree may ànd ak conscience normale aw ma pression wu làmb. nii may waxee ok yow nii man noonu laay bëree. ok aw ma benn problème. waay waaw ma gis mu daw rentré la dóor la inde nga daw dajeeg moom remise ko ba pare jàpp ko. waaw da nga ko yéeg caxabal wala da nga koo kal wala loo ko daanee foofu. waaw non dama ko dóor 11. la ilaha illallah nga ni. 11 laa ko dóor 11 mooy.
waaw 11 loolu kele boobu 11 la tudd Bou Siteu laa daanee caxabal waaw si tëstan bi laa toog loolu mooy caxabal. mais kon yow Laurent loo bëgg a wax yow kon li nga yor ci ay clé am na yoo xam dajeegoo ko. su ma bëree tëg réew bar sëñ Bamba. ah. bilaay ñor naa su ma bëree rek tëg réew wóor na sëñ Fallou. foo jëm. man instant bii nii. ah mais mooy loolu man sama combat ak Zoss presque léegi mu taxaw. ok foofu dama dégg coow li bari. Zoss Laurent Ndiago. waaw gars yi ñoo ko bëgg man soxla ma Zoss mais gars yee ko xam nga bëgg. gis nga Laurent yow nag ku bari tiitar nga. mais Zoss man yow booy lan nga fi def non déglu ma yow lan nga fi def wala kañ nga fi ñëw ba waaw. lamb léegi coow la quoi man Zoss damay wàcc jël ko daa tegle 6 défaites man ma tegle 3 victoires comme man maay wàcc jëli Zoss. waaw waaye Laurent mii du ngeen ko wax dëgg yéen. Zoss wala Zoss kañ la gëj a daan mbër. mais est-ce que xam nga fi Zoss jaar. fan la jaar. ci wàllu palmarèsam. non loolu bëreegu ma woon man sama làmb laa wax nii quoi li ma def man. mais yow gisoo li Zoss def quoi. non bàyyi ma ko xel sax waaw maa ngi soogay tëkku mbër sama àdduna te daa xam damaa leer ni loolu daa jaadu maa Zoss làmb la ñu war a bëre. kon bu avance bi ñëwoon tey. loolu jarul wax waay avance bi ñëw tey. lan. dañ koy noosee rek bar sëñ Bamba. waaw. sa diggante ak Zoss. sa diggante ak Zoss. nga ni tey bu avance bi ñëwoon. nga fanaanoo ak moom. barki allah ji fàll bu avance bi ñëwoon Youssou dugg Isi Diop King Papa yu léegi mu tëgg ay bit. merci léegi lan mooy sa problème que tellement que ba li nga inspiré wu ci wàllu ak fan nga taxaw ak loo bëgg ak loo gis wala loo xalaat ba jàpp ne yow war nga mën jël Zoss. lan mooy problème non lamb la lamb dañ la dee wala la non man kenn du ma dee kenn du ma yokk fit. yee bëgguma ko may yokk fit man sama fitu bopp laay demee mais maa Zoss daa rafet loolu daa doon lamb. yow loolu nga gis quoi. non daa rafet. barki allah gi fàllu dëgg la maa ko ëpp doole de mais lamb la quoi daa jaadu. non man tey maa jóg jël sama bagage yi te ñibbi man joomi ma yow neewoo Liss Ndiago ak Zoss xanaa lu dul Laurent ak Zoss. non booy nag comédien nga quoi. neexul ba neexul mais comédien nga bu fi toogoon waaw moom mun na wax si boppam mais Laurent moo fi toog quoi. Laurent moom boppam lay waxal quoi. moo fi toog waaw. man nag dama jàppoon ni niveau bi nga xamante ni tey fi la Zoss toll Liss Ndiago sa mag nga xamante ni au moins sax bu représenté woo ñu xam ni am na gabarit affronter Zoss pour dal ci kawam defal ko affaire. mais Laurent jëngu ni moom mooy jël Zoss ak propre décision. Zoss da laa tiital yow. non déet Zoss moom Laurent. sama waay nga xam nga yow dama la bëgg doo ñaanal. dama lay ñaanal nga nekk 2S quoi télé bu mag la. wallaay dëgg la. man tey jii nii waaw. tamit maa ngi ñaan yàlla bëri mbër yu ci kaw yi. mais Zoss daf maa rawul. su ma sañoon. barke yonent bi nga jël roi des arènes. si kàttanu yàlla parce que xam nga moo tax. soo dikkee stade ñëpp xam ni doo comédien mbër nga. nice ndax lu nit di indi stade ci ay supporters da nga koy indi. loolu nga ma yéene lu ko raw laa la yéene. waaye bot du yoonu waaye xam na lu bopp attan nag. booy barki allah gi fàllu bu mu munul daan Zoss man ma lem sama genn ndànk toog. wala ma maye ngem bi wala ma lakk ko. sa ngemb kóllëre googu. waaw. man nag Laurent man. ngem mbapat. barki leeru alxuraan moom laay bëree arène. billaay wallaay taalaay. su ma la woonoon samay photo mbapat ngem boobu ngay gis sama ndig. musuma daanu mbapat. sër boobu moom xanaa sëru weñ la. musuma sër boo xam chaque jour day tooy tat wala sëru njaago yi mel moo mel noonu. bii nii tooyul. non après mais boo dee bëri day tooy. après doo ko weer mu wow. man de sa sër bi jaaxal na ma. mais tamit yow moo loolu nit comme nu ngay toppatooyee sa bopp. waaw sa alal soo ko toppatooyee noonu yow soo yàquwul moom du yàqu. ala kulli haal noonu la demee nag. waaw mais bés bu demee ba gudd tànk man ma yàqu. amul ku ko toppatoo. mun na yàqu. mais instant bii nii. barki allah gi fàllu sama ngem ba pat laay bëree arène. te yàlla ngi may suturaal. musuma daanu mbapat mais bés a ngi ci biir bés yi nag naa daanu. yàlla na yéex. mais yàlla na ma yàlla suturaal ba tey rek waaw. ok kooku mooy Laurent Ndiago. tey moom lañ jël si woon fii ci Diamaguène. Diamaguène waaw. wax na ma ni ma koñu Ndiago wax na ma ni ma.
3 combats la am ba arène 3 victoires la am. waaw. ñu mu ànd ak kii nu mu tëddee ki nga doon bëreel ki nga mujjee bëreel. kii Alliance Baldé. Alliance Baldé la daan pour moom nee na àgg na ci Zos. loolu nag ci kanam la ne nekkul ci gannaaw Alliance Baldé bu ma daan ëppal na 26 combats. Zos maa ngi ñëw dégg nga li Laurent wax te dina jàkkaarloog yow léegi ni la Zos amul keneen ku may bëreel ci réew mi ku dul yow. waaw boo ragalee dinaa la fekk sa kër dajji buntu ba. loolu Laurent ko wax moom dina la ko wax yow léegi nga dégg ko Alliance lan ngay wax Zos ñu soog a continuer. Alliance man la. kii loolu ki yow laa wax yow. Laurent looy wax Zos. jàkkaarloog ñëw ñu bëre laa la ay dóoraat soosaat loolu xew na. jamono Badara Gueye la taay na ne riiri jaat a xew ah. riiri jaat loolu daa yàgg. moom daa mel day akara de. waaw na akara jàmm bar sëñ Bamba. pareel nga ñëw ñu mayante xaalis 6 défaites nga tegle ma tegle 3 victoires daan ko am 26 combats comme maag yow sax damaa wàcc jël la. yaa bu làmb waxoon dëgg leneen la ñuy wax. kon moom joxu la sens moom may lu sens. ban sens man kenn du ma may sens. man damaa non mais parce que non budul dara sax ci âge am moo la may sens. maanaam. ah si moo la may sens moo la jël si la. waaw waaw boobu xale la. waaw mais ba ma si tollee damaa bëre. moom bi mu tolloo fi nga toll yow. xalaatul dugg arène. barki allah gi fallu at bii ma am di bëre. ba ko sos amee xalaatul bëre dóor. waaw mais évolution la loolu mooy àdduna. waaw noonu la demee man nag damaa imposé. waaw noonu la demee. waaw. voilà léegi Akon moo ko taal. waaw kan moo ko taal. Akon. non bi ko Akon bi muy xam Akon nag boobu dafa mel ni Zos. progressé na ba pare après avant. Akon moo ko taal jamonoy loo wari vana sigero. nga di. waaw Marie Thomas Ro Sagasti. non non day nit. voilà léegi ma am fu nu bëgg ñu dugg fa. fi réew mi toll. citoyen nga porteur de voix nga. coow li bari na trop. macha allahu taala barki Dembo Ndiaye Siteu mi ngi génn def sorti bu am solo. vraiment ñenn ñi rafetlu ko. dëgg la waay ñeneen ñi ci des. rafetlu wun ko. ba ñii nekk ci réseaux sociaux yi en général di saaga ñii di xajamal ñii di def lu ne. léegi Laurent bi mu toogee fii rek di def émission lambul de émission rek lay def jàmm gën gépp génn ñëw di ko soutenir yow ci li nga dégg ci bruit bi nga xamante ni moom la ñuy wax ay bu ëllëgee xale yi dañ leen di jël si ñu dem def naka su noonu wala ñu dugg ci ay affaire rayante ay nangam yow lan ngay wax say ñooñ ñi nga xamante ni tey soo leen ne bàyyi leen ñu bàyyi boo leen ne def leen ñu def. non man du ma wax ñi bàyyi leen ñu bàyyi wala def leen àdduna. góor a waay. yee àdduna laay waxal. waaw góor man de sama kudu jàmm lay laaj. acca barki allah gi fàllu. waaw. yee di ñaanal maanaam képp ku am xelu xeex. yàlla na yàlla tourné sa xel ba nga xamante ne ni yow di nga fàtte ne sa xeex. am góor a waay waaw góor a waay. barki allah gi fàllu. di ñaanal ñëpp jàmm billaay wallaay taalaay. waaw. yee wax bu feebaree nag nopp bu koy déglu na wér. ala kulli yàlla. te waxu naa fekk bu mu la tax a dóor sa doom. dëgg la. barki allah gi fàllu. ndeysaan. yee di jégalu ñëpp rek. waaw dina ñëpp yàlla na seen kuddu laaj jàmm. waaw man sama kuddu jàmm lay laaj. dëgg la. waaw lu dul jàmm ko gën. waaw te maa ngi dëkk si digg jàmm gën bi. dëgg la. comme moo tax yàlla na fi jàmm sax fu dul fii feneen. waaw kon yow li Siteu wax da nga foofu nga appuyé wu pour jàppale sa mag. ci lu baax li mu wax. léegi lu Siteu wax. am na ñoo xamante ne ànduñu si. waaw ñooñu ànduñu si lu Siteu wax. ci lu Siteu wax. ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. te xam ne yéen fu ngeen ko jëlee. fekkee foofu ngeen ko gisee moom daa juum na ngeen ko baal. yee waaw. ndeysaan. mais moom lu baax rek la ci jublu woon. waaw lu baax la si jublu quoi Siteu waxul ngir. dara mais tamit waaw. yàlla na ko ñëpp jéggal rek waaw. dëgg la. jërëjëf tey maa ngi ñëwoon fii ci jàmm gën jël si ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago waxtaan nañ ci lu bari ci wàllu palmarèsam mais waxtaan nañu ci ay adversaire am yi nga xamante ni tey mooy adversaire am potentiel moom wax na ni képp ku mu mën a am ci àdduna Zos moo ko gënal maanaam mbubb nag du ñu jonn nga jël nit du ñu jonn nga jël mbubb di ko natt ci ëkk Laurent laa wax sa diggante ak Siteu nga ni ak kii Zos. waaw loolu daa jaadu yoonu làmb la. barki allah gi fàllu. sa diggante kan sa diggante kan. maak Zos. waaw booy yow sa diggante ak Zos. waa gars yi lu ngeen wax ngeen ni. fàllu làmb la. lan. billaay wallaay taalaay làmb la. loolu làmb la de. barki noonu la demee.
lan mais mbaadu li la gars yi mais mbaadu li la gars yi wër mbaadu li la gars yi wër tax ngay jéem a jaay fit. non non waaw booy est-ce que jaaru na. ah bon. sos. nee ko doo waaw. xool yow. sama ndey. Laurent looy tàggoo. non di jégalu ñëpp di bëggee mafia bi. waaw tout tànk yi. mu ma nee na doo xool. waaw gis nga. ndeysaan. yàlla noppi na. jërëjëf. waaw bu baaxee rek ñu dem. merci jërëjëf kooku mooy Laurent Ndiago di champion bu mag macha allahu taala tey ma jël si ko këram fii wax dëgg yàlla jàmm gën li ma ciy dégg ci yenn action yi non man gisuma ko man li ma gis mooy ànd bokk ndey bokk baay ba pare nag fekk leen ñu nekk seen terrain di fubal ñoom ñëpp ñu bokk ndey bokk baay damaa ñëw tas match bi ñëw soog a mën a am mbër mi waxtaan ak moom nee na moom mi ngi ñaan ci doole yonent bi waxul sax jàmm gën rek mais adduna bi yëpp nañ bokk ndey bokk baay kenn koo xamante ni si xëy na sa xel xaw na ci réer yàlla gindi la ba nga ñëw mën a def lu baax mën a wax lu baax Sénégal jëm kanam ñëpp am jàmm ay Laurent kenn du yow. waaw merci waa yee acca